dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ok awasi ma ci fi gën yaak ya baax sëñ Tuubaa loo jàng bi ngay dajek tubaab mu ne juróom fukki basmala kere bi ko tegalee fasam wat mu tegam nga ni ñoo ko se kaw ni bismillahir rahmanir rahim daan ne fas wa ali la iblis buddi ko daw jeewal ni gaa yi torox ngeen de mu ne ko bam bi ma dóor de man duma ko fi xaar yéen bu ñëwee lu mu wax ngeen ko def moo tax sëñ Tuubaa nee na keroog bi mu ci jeewal bi ma taxawee ca montagne bële ñoom ñu nekk ca montagne bi xur dox suñu diggante bi ba iblis si jàkkaar doog ma rek daa yuuxu haraba kundu mën la ko saxaawa bokkut ak farra iblisu lahiinu iblis daa daw bi mu jàkkaarlu sëñ Tuubaa ngir basmala gi mu tudd ci moom nag ay fitt ci moom di ko jam juróom fukki basmala kon képp kon convoqué police mbaa gendarmerie mbaa tribunal wala ngay jëm ci tukki boo xam ne ñime woo fa wala ay agresseur wala wëyu wala fépp foo xam ne sab noona nga fa nga jëm fa jàngal juróom fukki bismillahi rahmaani rahim ëf ko soxo raay ko sa kanam doo ko jàkkaarloo ak moom amul benn pexe bu mën a def ba lor la sëñ Tuubaa nee na ci laa leen daane keroog kon juróom fukki basmala noonu lay def sëñ Xaadim ci ku mën a doon gis nga ñaar fukki basmala ak benn 21 bépp néeg boo fanaan yéen ñi nga xam ne bu nee nii nga naan sama géntug biig géeg sama rab yeeg sàcc bi ci sama biir kër géeg noonu bi ma dëkkal ak sama wujju weeg sama nangam képp koo xam ne yaa ngi delloo sa néeg pour tëdd jàng ñaar fukki basmala ak benn kenn ku yàlla bind mënu laa lor lu ñëw ci kaw suñu borom kese te waxoon naa ko ni waxtu woo tëddoon sa néeg ba yeewu toog bala ngaa wàcc nii ma toogee jàng faatiye benn yoon ëf ko sa loxo raay ko sa kanam jàng benn faatiye jàng falaxi ëf ko sa tànku ndeyjoor wet gi jàng benn faatiye benn naasi ëf ko ci côté gauche bi doo taxaw ni bismillahi rahmaani rahim inaa xatee nakal kaw foofu nga yem nag inaa xatee nakal kaw ca kaw rek saa yoo xëyee day gën di neex waaye saa waa ji daal ko ñàkk fayda ba amul bayre doo ko dégg mu kenn mën laa lor te kaw rek ngay jëm est-ce que xoolal basmala li man kon boo jàngee ñaar fukki basmala ak benn doo ko tëdd seytaane farrab jinne ab sàcc agresseur bu fekkoon dañoo waajal ñëw sa kër ñoom dañuy biddanti dañuy yeewu ne oo waaye ñu yow ndax yeewoo ma loolu lañ fi nekk waaye di nga mucc yow basmala lay def loolu gis nga fanweeri basmala ak juróom gépp kër goo ko def ci buntu ba bépp place boo ko def ci buntu ba géttug nag gépp goo ko def ak fu mu mën a doon ab sàcc du fa dugg sàcc la déedéet te basmala ne fi ni joon de mu koy balaat say bagage mbaa mu dem yoonam rek mbaa mu loru waaye bu fay dugg moom di feeñ est-ce que yoral daamar gisoo dawal ko jakarta yi gaa yi sàcc seeni fi nañ ko bind dafa def ko ci jakarta yi takk ci téere bi ku ko sàcc fu mu jëm nga jàpp ko ndegam dina ko dala sàcc man def naa ko benn waay ci benn ONC lay liggéey bu mag Thiès gii ñu sàcc seen 4x4 yooyu ñuy liggéeyee mu ñëw ma ne ko essayé bindal ko ni ko demal garage bi oto bi doon gaaree nga def ko ñaar laa ko def ci benn saafara benn def ko ci biir mooy boo dee 4x4 bi doon dem te côté Bayat te daanu woon booba la ci woon na kay sàcc yi foofu lañ daanu oto sànn may constaté ba jàpp leen fanweer ak juróom rek la basmala loolu lay def gis nga sëñ Xaadim téeméer fukk ak ñeent ci basmala képp ku ko def ñaari yoon benn bi saafara ànd ak laj ko lañ ak mawul wird benn bi nga def ko téere rek noonu takk ko tukki boo dem di nga am alal soo def commerçant yi di nga am alal di nga am dara waaye doo perte foog nga doon borom wërsëg 114 basmala noonu la basmala di def te it di nga mucc ci lépp luy lor nag bu fekkee nag du koy takk nga wut bind ko def ko sa portefeuille sa calpe bi nga yor rek waaw boo gisee ko rab jàpp muy daanu crise jinne wala yi ñu tudde genre korte bindal basmala maanaam jàngal basmala ñeent fukki yoon ak benn ku ñëw def kadd xam yéen seen si yéen saa ñu wétteen koo xam ni dañ koy jëlee ci biir hôpital mi daanu wala ñëw sa kër dafa këpp 41 fois basmala nga ëf ko ci nopp nday jooram
day jóg lu jël bi réer yi muy kadda kaddi ka génn pour te ka saw ñeent fukki basmala ak benn léegi mu jóg fi mu nekk boo bindee basmala ñaar fukk ak benn gone goo xam ne tiit rek di jooy moo ci gaaw ndax def ko téere bu ndaw mu def ko ca baat ba ku ñu liggéey ak mu liggéey bi mën a mel ku seytaane jàpp ba nga xam day fat bind maanaam saxalal ñetti fan juróom-ñaari fan yoo xam ne bis bi yàlla sàkk nga jàng basmala téeméeri yoon daf ci ndox jox ko mu naan wala nga bind ko juróom-ñaar téeméer def ko saafara mu di ko sangoo du passé une semaine te liggéey ba tujut bu dee jinne la bu dee rab la bu dee kort la day reñ bu soobee yàlla 700 basmala day toj liggéey bu mu gën a doon ci kaw suuf wala nga saxal yow bis bu set nga jàngal ko téeméer yoon ba muy juróom-ñaari fan moom day génn ci loolu mu nekk insha allah sëñ Xaadim basmala njariñ yi daa bari loolu daal indi lañ la ko ci ok boo gisee ku yara dal koo xam ne saa yu ëmbee mu yàqu wala muy gis rek faw rek du dañ mu tudd régal dolos nga xam ne day gis waaw régal day ñëw tudd rek saa yu ne set naa tey ñetti fan mu ñëwaat set naa tey ñetti fan mu ñëwaat su ëmbee ba am benn weer avorté su amee ñaari weer avorté yu kenn xamut ëmb du egg mukk moom basmala ci aay def ko 61 fois 61 fois mu def ko téere def ko 61 fois mu def ko saafara naan ko ci kàttu yàlla dee ci génn basmala est-ce que bismillah ak sa jërëjëf sëriñ bi am na solo lool ci leeral yi yàlla xam na ko lii de moom nit mën naa fay xaalis bi bare du tax ma am ko mbaa mu dox jéego yu sore te du tax ma am ko waaye nag laabire gi nga xam ni moom nga am ci sa xam-xam te jaam ñëpp seere ko di ñaan suñ borom rek doolu la ak wér ak kattan ak man bu baax a baax yàlla xam na ko daanaka ñu bare léegi boo gisee ñuy yaatal sax di joxe ay secret yu mel noonu sa jëmm ji moom waaw ci lañ koy gis fii rek ci kàmb yi yëpp gis naa ko waaw kay moom ngay laaj ren gis naa gars yi léegi yëpp ñu ngi génne ay yëf waaw kay waaw te duñ moo ko waral loolu moom li ñu seeral nañ ko waaye nag fa kullu man bi ilmihi xat baxila fa innahu xam na ma tuyib tala yow moom sëriñ bi na yow mukk ci sa xam-xam te laaj ren ñëpp kon danay sant gëm lu ab bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi njëriñ yaa ngi noonu nga xam ni doy na sëkk ci képp ku bëgg a jariñu adduna ak alaaxira nga def ko sa ngàndaay def ko sa wéttal benn kii bu gàtt rek sëriñ bi li mu 785 est-ce que xaw ma 87 87 mooy la tuddee saf sun 787 ay yoon maa ngi koy wax ñu jële ko ci sunu sang bu tedd si Abdou Khadir Jeylaani ñu bari liggéey nañ ko waaye toujours pour jël référence ci moom ndax grandeur am moom gars yi dañoo bëgg ponkal ngeen joxal ne ko leen ku bëgg a mel ne nanga loolu def waa kay si Abdou Khadir Jeylaani basmala liggéey na ci téere du jeex même si amati yan sëri bon ne ci Fatul Mubin def na ko ci yii ma doon wax yëpp Sëñ Tuubaa ko wax wala Sulkul Jawaahir Masaalikul Jinaan kon ponkal yi yëpp dañ ko fonk ñoom gis nga di juróom-ñaari téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci basmala te daa ngay àdduna te daa ngay alaaxira foo saxal da nga koy am saf suñ lañ ko tuddee waaw fastajaaba lahum rabbuhum lu yàlla wax dañ maa ñaan ma wuyu leen tëbbal leen lañ yoroon ma tëbb ko ñu dolliwaat ko ku ko def du ma sànk mukk suñu borom ko wax nee na nit du ko def ñaan ma gàntu la fastajaaba lahum fastajaaba booy firi yàlla nu mu leen boo biri boo de chiffré baatu fastajaaba moom la lay jox muy 787 noonu la li mub 1290 mel ci basmala waaw sarif waaw kay adadu sarif boo bëggee sa deret ak deretu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxasoo na nga ko saxal noonu la mel ak sa jërëjëf sëriñ bi daal xam naa li Sëriñ Tuubaa waxoon rek la ñuy wax bi muy lim njëriñu basmala ci Masaalik daa mujj ni asraaruha aksaru min waaw amal fawaa'idu falaa tastaxsaa yàlla xam na ko mbir yi nekk ci moom kenn mënu koo takk déedéet njëriñ yi da ngay tibb rek fi ne xaajalu ma li ma war a wax da ngay tibb rek waaw basmala mën naa
weeru yàlla saa yoo xëyee waxtaan ci. ndeysaan ndax duggagoo ci wirdi yi rek boo wirdi lii dina jox boo wirdi lay jox noonu ba ca xalwa yi. fii ne njëriñ yi nga xam ne koy jëfandikoo rek. loolu laa doon wax. waaye lii moom doy na sëkk. waaw doy na sëkk tubaarkàlla. kon ñu ñaan nga yàgg fi lool. amiin yaa rabbi amiin. ci doone bi saa rahim guddal sa fan wéral say cër. amiin yaa rabbi. ñoo ngi sant ñi teewlu sëriñ bi yëpp te di ko topp ci réseaux sociaux yi. di leen ñaanal tawfiix taysir. kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi xayrul asma. gis nga ko. bismillahi rabbil ardi was sama. bismillahi barakatan wa sifa. bismillahi barakatan wa sifa. bismillahi lisi laa yadru maa ismi sayin fil ardi wala fi sama wa sama bépp jàngoro. boo tiim ba bokk ci ñetti yoon teg ko ci mu sedd. سفي البخاء به لي فيك يا الله بسم الإله